Dendey TV, chaîne mouridisme de Talibé Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké. Abonnez-vous. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu itam mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu. bokk yi ñëwaat nañ ci sunu ñaareelu jotaay bi jëm ci zakatul fitri asakay muurum koor. mu mel ni démb ñëwoon nañ ci amoon yuñ ci jukki indi woon ko defoon ko ñaari xaaj. tey nag ñu fas yéene ko mottali insha allahu taala ndax waxoon nañ démb ni lan mooy fitre taarifal nan leen ko. ba tey itam waxoon nañ itam kan lañ ko wàcce kañ lañ ko wàcce yan jamono. waxoon nañ itam lan moo tax ñu wàcce ko ci ñun. bu dee kañ lañ ko wàcce waxoon nañ mooy ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. waxoon nañ li tax ñu wàcce ko ci ñun ngir mu laabal suñuy xol laabal suñuy jëmm laabal suñ lépp ci ay taq-taq ak ay ñaawteef. waxoon nañ itam lim ñu mën a jural bi ci jiitu mooy at-taqwa ragal yàlla. waxoon nañ itam lim ñu mën a jural mooy man ñoo fegal suñuy bàkkaar man nañ ñoo muccal ci mbooleem musiba yi. waxoon nañ lépp. kon nag tey dañuy ñëw ci ñi nga xam ni ñoom la war ndax am na ñu war. asakay murum koor nag wa hiya waajibatun ala kulli fardin min al muslimin saqirin aw kabirin dhakarin aw untha xurrin aw abdin rawahul buxaari wa muslim. nee na buñ solo ci xadis bi nga xam ne buñ sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne moom la buxaari solo ak muslim dañ ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne war na bépp jullit képp koo xam ne baatam mu ngi ciy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah war na la. war ngaa génn asakay murum koor moo xam kookee ndaw la moo xam kookee mag la moo xam kookee góor la moo xam kookee jigéen la. mu mel ni itam nag am na ñoo xam ne war na leen waaye mënuñu ko dañ leen koy génneel. ñi nga xam ni war na leen waaye nag seen kilifa moo leen koy génneel. seen kilifa moo leen koy génneel. kon ki nga xam ne moom la war bokk na ci mooy ki nga xam ne mooy kilifa kër gi. bépp boroom kër bu nekk war na koo génne war koo génneel ak njabootam ak képp koo xam ne ak dundam yow la war. bokkut ak koo xam ne yaa koy dundal. ki ngay dundal bokkul ak ki nga xam ne ak dundam yow la war. ndax am na ñoo xam ne maslaha tax nga leen di dundal waaye waroo leen a dundal ak dundam waru la. lu mel ni tey nit ki mën na koo génneel doomam mën na koo génneel soxnaam mën na koo génneel yaayam mën na koo génneel baayam. moo tax mu wax ni wa tajibu alayhi an nafsihi wa amma talzamuhu nafaqatuhu ka zawjatihi wa abnaihi wa xadamihi alladina yatawalla umuruhum wa yaqum bil infaq alayhim. ki nga xam ne ak dundam yow la war. sa doom dundam yow la war. sa soxna dundam yow la war. sa ndey buñ ko amul dundam yow la war. sa baay it noonu war ngaa dundal sa ndey war ngaa dundal sa baay war ngaa dundal sa soxna war ngaa dundal sa njaboot. ñii nag buñ ko amul yow la war waaye bu fekkente ne ñoom am nañ ko nag moom ku ko ci am ci ñii mën na ko génneel boppam. waaye sa doom bu mësëragul sa soxna itam yaa ko war a génneel waaye bu ko amee it bu ko neexee mën na ko génneel boppam
ba tey itam ki nga xam ne moom mooy sa yaay nga xam ni tey war nga koo mën a dundal bu fekkente ne amu ko yaa ko génneel waaye bu ko amee mën na ko génneel boppam ki nga xam ne it mooy sa baay su fekkee amu ko mën na ko génneel bopp bokke am na ko mën na koo génne waaye bu fekkee amu ko nag yaa koy génneel kon ñooñu la war ñeneen ñi nga xam ne nag lu mel ni sa turandoo ak ñeen waaye nag bu dee yonte bi dafa waxoon waqadam llaziina yatawalla umuruhum maanaam mbindaan mi nga xam ne dañ koo mbiram yëpp sa yow la aju kilifteef képp bokkul ak nag koo xam ne tey dalay liggéey dañ koy liggéeyee rek mu di la fay kooku waru ko dundal niñ ko xamee ci ni nga xam ne dangay jël mbindaan rek di ko liggéeyloo kooku waroo koo génneel azagay mburum koor waaye nag bu la neexee mën nga koo génneel mën nga ko génneel te yàlla rek tax ndax loolu itam wàññiwul dara ab yoon tiyaaba rek la waaye nag waroo koo génneel kooku baayam moo ko war a génneel wala yaayam wala ki yor ak kilifteefam kon ñii nga war a génn waaye bu fekkente ne nag boroom kër bi li mu yor bu ci génnee añ génne ci reer la cay des ci wàllu njël la lu tolloo 2 kilo képp la dan naan na ko joxe te yéene ña nga xam ne ñoom la waroon a génneel ñëpp yéene loolu wax nañ ni sax bu fekkente ne yow amoo ko te boo ko lebee ñu lebal la ko war nga ko mën a leb génne ko bu fekkee amoo ko te boo ko lebee ñu lebal la ko te boo ko lebee wóor na la danga am loo ko fayee mën nga ko génn waaye nag bu fekkente ne doo am loo ko fayee nag jërul nga koy leb wàcc na la waaye nag na la wóor ni bu fekkente ne yàlla dogal na nag saa yoo ko amee ci diggante bi nag mën nga koo génne li fekk at miy delsi loolu it lu leer la beneen ba ci topp mooy ki nga xam ne it am na ko war koo mën a génne te génnewu ko kooku itam na ko wóor ne ko bor la boo xam ne mu ngi aju ci aw loosam bor la bu aju ci aw loosam ndax farata la nekkul loo xam ne bu la neexee danga koy def bu la naqaree doog déedéet nekkul noonu de waaw kon ñii la war ñii ñoo ko war a génne waaw képp kuy jullit war nga ko génne waaye daa am ñu ko war a génne am ñu leen ko war a génneel am ñoo xam ne war nañ ko génne waaye mënuñu ko léegi nag am ñu taxaw war lañ ko mën a génneel kon ñëw nañ ci yooyu mu des nag ci lan lañ koy génnee ci lan lañ koy génnee bu dee ci lan lañ koy génnee am na benn xadis boo xam ni dafa ñu ngi ko jëlee ci Seydina Omar an Omar radiallahu anhuma qaala farada rasulullahi zakatul fitri min ramadan saan min tamrin aw saan min shairin ala al abdi wal urri wa dhakari wa unsa wa saqir wal kabir min nee na asakay murum koor dañ ci génne lu mel ni 2 kilo ci tàndarma 2 kilo ci tàndarma wala 2 kilo ci peppum shahir wala 2 kilo ci zabib wala 2 kilo ci orzo wala kaza wa kaza lu mu ci mën a doon rek ñu génn ko ci waaye bu fekkee téereb suñ soxay bu nag dafa wax 2 kilo ak libar am na ñu wax 2 kilo ak genn waa libar am na ñu wax ne it 2 kilo yi sax mën naa manqué waaye ala kulli xaal lu mën a xew moom 2 kilo moom lu wér la mënees nañ koo génne fi ne 2 kilo boo ko génnee mu doy 2 kilo ceeb waaye nag ci li ëpp ci li réew mi di dundee boo gisee kii wax tàndarma ak saxeer jamono yooyee ñoom mu ëppoon ci seen réew lañ daan dunde waaye bu dee suñu réew mii nag li ëpp ci li ñu dunde ceeb la kon ku ko mën nga ko kon ci ceeb mënees nañ ko ci génne bu fekkee moom nga am bu fekkee pepp nga amit mën nga ko génne ci pepp waaye bu fekkee dangaa am pepp ak ceeb la gën a wér mooy nga génnee ko ca ceeb ba bu fekkee danga ko génne ca pepp ma ngir bëgg lu yomb kon bu boobaa du wér dangaa saraxe waaye génne woo azagay murum koor bu fekkente ne nag am nga ceeb am pepp bu la neexee it nga xayma xaalis bi lan lay war a jar ci ceeb nga joxe ko loolu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci ndax gis nañ ni kat jamono yi ñu ne képp koo xam ne jox nga ko ceeb bu bari wala pepp dina ko xaw a sonal dina ko xaw a lëjal day mujj sax nag mu jaayi ko man cee am lu mu waajale bisam bi ndax bis boobu li ëpp ci liñ ci soxla mooy lu jëm ci wàllu ay ndugu muriis ay ndawal ay yu mel noonu
te day mujj jaay ko. kon moo tax ñu bari dëppoo nañ ci ni bu la neexee nga xayma kilo ceeb lu muy jar 2 kilo yi lan la war a jar nga joxe ko, wala 2 kilo liibar lan la war a jar. boo demee ci bitiku bu la ko waxee nga jël xaalis bi ba boo war a génneel nga joxeel ko joxe wàllil sa bopp. ba tey itam loolu dina wér. kon ñu ñëw ci yan jamono lañ ko war a génnee. bu dee jamono yi nag ittafaqa al fuqaha ala annaha tajibu fi axir ramadan. am na ñoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci fuqaha yi wax ne ci mujjug ramadan nañ ko war a génnee bu ramadan di bëgg a jeex, waaye waxtalafu fi tahdiidil waqti. waaye nag ci waxtu wi nag dañ ci xaw a wuute. alladi tajibu fi ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo war fa qaala shawriyu wa ahmadu wa ishaq wa saafihi fi ljadid wa ihda riwayatayni an malik in waqtu wujubiha qurub shams laylatul fitri li annahu waqtul fitri min ramadan. ku mel ni ahmad ak ku mel ni shawriyu ak ku mel ni ishaq ak ku mel ni imaamu shaafi ci wax yi ñu njëkk a wax ak kenn ci ki nga xam ne mooy Malik ñaari wax la wax, waaye riwaaye bu njëkk bi mu njëkk a wax ak ñii nii dañu ànd ne ci waxtu wi nga xam ne moom la jant bi di so moom lañ ko war a génne. lu tax loolu ñu ne laylatul fitri li ana waqtul fitri, ndax moom mooy waxtu wi nga xam ne moom la ñu war a dog te mooy guddik ayit bi, mooy guddik korite. ñooñu loolu lañu wax, ginnaaw bu jant bi sowee rek mën nga ko génne. ñoom loolu lañu wax ndax moom nee nan mooy waxtu wi ñu war a dog ci ramadan. waaye ba tey itam wa qaala abul hanifa wa laytu wa shaafihi fi lqadim wa riwayatu zani an malik in waqata wujubiha tuluu alfajri. abul hanifa ak laysu ak saafihi ci li njëkk a wax ak riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayu saani malik bi. malik ñaari wax la wax, dafa wax ni waxtu wi mu war a war tuluuxil fajri mooy fenkub fajar, jamono ju fajar jotee. kon nga gis ni foofu am na ñaari wax yu ñu wax, kii ni bu jant bi sowee lañ ko war a génne, kii ni déedéet bu fajar gi jotee lañ ko war a génne. waaye boo xoolee ñaar yooyu wuute gi amul njariñ. wuute gi ñu wuute njariñ la sax nag boo ko dee xool, ndax wa faidu haadha al ixtilaaf kii nga xam ne moom laa amal njariñ rek mooy fil mawlud yuuludu qabla al fajri, ki nga xam ne dafa juddu njëkk fajar bi jot ak ki nga xam ne dafa juddu ginnaaw bu timis gi jotee, ginnaaw timis ngir ngeen di mën a am sunu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV bës cloche de notification fu mu dugal ngeen mën di ko jot.